أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا bismillah mbok yu teddi delisu wat nanu ci ndimbalul sunu borom subhanahu wa ta'ala ci laaji fi mbok yi rotal ñukoy jema tontu sunu kem katan ci yoonu al imam malik rahimahullah ta'ala ak waram xam xam yañuy sukkandiko seeni wax bari laaj bi nga xamne mo ci jitu mbok mi laaj serigne daara bo xamne dañ ko jëlone ne ko kay di ma jangalel mune koku lu melne xew xew bi xew nga xamne amna ci ay daara yo xamne dañoo taxawal seeni jang ndax xetu tawat ji nga xamne neñu dañuy bañ mu wasaro moy laaj ndax serigne daara bobé kako jëlone da wara continuer diko fay wala bok da ko wara wax rek comme legui kat jengatuñu so ba duma la fay waaw koku da wara continuer diko fay rawatina wer wo nga xamne moy wer wiñu jël édition ne dañ koy arrêter comme serigne daara mom dara jitu ko paré ngir jangalé waye état bi mo téré xalé ya mëna jang so bu ba kon ngant li jogewul ci mom so bu ba kon señ bobbi bu yar dewe dakoy fay bu baax ah bu dem bam yag mu dakal ko nak ne ko kon de xamna man dama bëgg ñu dakal jangale ba kérok yi fi jappandi wat ñu tambali wat su bobara kon duko fayete dara waye wër wo ñuko arrêté la dal ak bu fekke ne li fek waji neewu ko kon nañ ko arrêté nga ne serigne daara mom jappandi na man na jangal waye da am ngant lo xamne dogol yalla la su ba koko day continuer diko fay inshallah rabbi naka nonu bepp contrat bo xamne lu mel non da ca am dañ ñakat bu fekke dara xewna nga ne tok nañ ab digënté bo xamne liggéey bi du mëna am nga ne tayit waji du am sañ sañu dakk ko ñu ne su ba digënté bobé ñuy tok contrat bi day continuer su ba batay ñoña dañuy fay day continuer di fay defena deg ngeen ko ci radio yi kon bepp contrat bo xamne xeyna ta fekk nak dara lu wote ak l'islam nekkul ci contrat ba ñu waxante ba bayyi su ba bu ben xew xew amé ba tax liggéey bobé mënta amati contrat ba day wey faawu koka day muju diko fay ndax mom moko teunkon moko teunk inshallah rabbi bu dem ba contrat ba jeex wala ñu wax ni kat li kat nañ ko arrêté ni ki serigne daara bi nga xamne mo do am contrat ni ka dama la jëlone sama kër rek ni la kay dima jangalé samay koné su boba mom wéro faawu dama koy fay bu wéro déwé légui nak su ba déxé man na la man kat kon yefi dakal nako ba kérok jamono neex su ba ñu tambali wat su boba lolu mom dana mëna nek inshallah rabbi wallahu a'lam bu dee laaj bi ñu tege mbokk mi di laaj da dégg ñu naan moccu go xamne moccu sunna la muy laaj moccu gogu gan xeetu moccu la waaw lool mom bari na moccu gogu mom bari na manam du dañ naan la rek li la wala leela bari na ci gattal alquran jepp dañ koy moccé alquran jepp ayatul kursi dañ ciy moccu fatiha dañ ciy moccu qul a'udhu bi rabbil falaq aqul a'udhu bi rabbin nas dañ ciy moccu yoy nak xamna ne day faaw day aju dem ca ña nga xamne ñom dañuy dundu loolu amna ño xamne loolu lañuy liggéey manam moccu gi nga xamne moccu sunna la ñom mom lañuy liggéey ci lañuy liggéey sax dañ ciy moccu di ci fajj ay nit sañ nañ ci laaj ak fayit nak waye ñom dañuy sartane ba lañu ci jël ak fay faaw lañuy moccu day wër kon nak amna ay ñaan ak ay xéetu moccu yo xamne bari na mënu ñugo tuddu naan li kep la dédé way man nañu wax rek né fatiha ci la bok ayatul kursiyu falakhinasi danaka alquran yépp ak yeneeni
mbir yo xamné dess na ci moccé inshallah rabbi lolou fi du parasam ñuy léral melni kuy léral walu moccu dedet way dal liñu taxo jog moy moccu sunna amna l'islam bayiwul dara su baba lolou limi tek moy yow mi da dem ñulay moccal geneen xétu moccu bayi ko ta dem ci moccu gi nga xamné mom la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam santane inshallah rabbi ta limna ci yoyu wallahu a'lam laaju mbokk mi jitéwu moy laaj na da dégg ñu né jaxaso so soxna bu démé ba bari day gattal aw fan té day indi tawat wa day gattal saw fan mom lolou du wax ci djub mën ta nek mën ta gattal fan lolou du wax ci djub wayé nak bu né day indi tawat lolou dañ koy laaj médecin ya rek dañ koy laaj médecin ya médecin nak mën nañ ko jangat ci seen xam xam ñola li keur buñ ko défé li ak li man nako mënu ñu wax sax né day joxé tawat rek nonu dédét dañ wax né man na amna numuy démé amna numuy démé mu mëna joxé tawat lool nak médecin ya lañ koy laaj médecin luñ ta wax rek ta lool seen xam xam may leen ko inshallah lool kon dañ koy watandiko wa hala kulli hal di jaxu sa soxna lu bare bare gi mom lool mo dafa bokku ci ak nité sax deug deug ndax banex biñuy sakku ci jigen du ak lek manam manam du lem jo xam da ngay jël rek di nan dedet manam dañ ciy faju ordonnance la ordonnance ordonnance legi est ce bokay jël jël manam garab yi lay pharmacie di bindal boko don jël jël gu bari est ce do muju gañu ah kay da ngay muju am jafé jafé parce que dafa normal ni ngui koy jëlé kon goor day am soxla ci jigen jigen day am soxla ci goor waye nak dafa am ab yamu way da am luko taxajuk bo ci fajé sa aajo paré ci mi ngi mel rek nga ne ma lek gu bari waaw lek gu bari day joxé febar lolu amul ben wérante nan gu bari nangam bu bari lepp lu lepp lu lepp lu upp rek lañ ko don doyé légui day yaq na tuba sax neena tout texte est nuisible man lepp lo xamne dafa dem ba wessu fagn ko warona yamal rek lolou mom day muju lor kon nak jaxaso soxna lu bare bare buñ ne lu bare nak waxu ñu bi set dedet ni man na jaxaso soxna bi set mu jaxaso ak mom waye ko xam da nga bëgg bis bu set nak nga def ci ñett yoon wala ñent yoon nga bëgg xeexa sa soxna lola nam amul ben kuñ ko waxut sax nga wara xamne li ëpp na lañ ko don doye kon médicament la médicament da am dose buñ ci wara jël na pharmacie buñ la ko bénné la dañ la nanal ben suba ben ngon ben nangam yow nak bo xewi suba nan ci jurom ngon jot nga nan ci jurom lola dal wax deug ya ko tek sa bop waye ñu wartandiko nak di tidlo nit ñi melne dañ leen bëgg wax ne faawu war nga tok ñetti fan do nga jax soxna wala ga war nga tok semaine dédé lolu l'islam waxuko l'islam lam wax rek moy nayam ci fajj soxla ni ngi xif lek bo paré ci waye nak waxu ñu nak xif lek ñaka xif lek lolu waxu ñuko wallahu a'lam bismillah bude laaj bi ñu tege mbokk mi laaj saafu hanté manam nuyu joxante ay loxo saafu hanté wa lolu mom day luñu soppu day luñu soppu day sunna dafa bok ci ay teggine señ touba neena wahay suma safahtahu famakkini yumnaka min yumnahu bil mustahsani lolu la wax neena foy nuyu nit nang ko jox sa loxo nga ngepp ko degeural sa loxom ci loxom neena lolu bok na ci li nga xamne dañ koy rafetlu mu bok ci ay teggine lolu mom dañ ko inshallah rabbi dañ ko soppu dafa nek lo xamne sunna la bu re jamono yi ñu tollu nak bu fekke docteur yi dañu wonen lolu meuna andi lor su ba lolu dañ koy bayyi ngir ngant dañ koy bayyi ngir ngant inshallah amma li ñi tuddé sujjot lolu njumté la taqbilul yadi lañuy wax wala fi ñom ñoy wax sujjot niki mourid yu bari dañuy baxo def buñ la nuyo melne ku mbeuk defena mourid nak ñom dañuy ñanga xamne jenguñ ba xam ñom dañuy def rek lo xamne adala bu dé nak jël seen jëtek lolu mom mbirum adala du mbirum l'islam jëngalé wut lolu ñakoy def nit ñak xamatax waye taqbilul yadi lañ wax manam foon loxo lolu dañ ko daan def nit ngir magal ko ak ngir wormal ko ak yu mel nona rawati na bu dé kañ koy def da doon ko xamne dañuy sentu yiwu yalla ca mom koko dara neeku ci l'islam nangu nako sax na ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da dañ ko defal inshallah rabbi amna borom xam xam yo xamne neñu def ko adana ko nuyu def ko ñom neen lolu sib nañ ko lolu day gënut waye diko defal ñi nga xamne nak yaakar nañ ci ñom barke ñu ne lolu day wax deug luñu sopp sax la lu bax la waye amma nak mbëkk ab je yu mel non lolu njumte la ñaka xam la inshallah rabbi ak xeyna aada da yag senegal ba nga xamne lepp luñu santane dañ cey duggal aada ba ñi xamut ñoo cey rax lolu su boba nak yeneen nit di len attaquer nan len sujjotal kudur yalla dafa haram fekk yow ci deug deug sujjoto ndax sujjot buñ ko waxe moy nga kepp sepp je ci souf tek say loxo tek say om seug ni ngay def boy julli ama ne def mbeuk loxo nak lolu takbilul yadi fon loxo la tuddu wala fi nak diko yak nan sujjot
kon lool du ab jeub buñuy tek waye bakkan buñuy foon ab loxol lañ ci djublu ngir lan ngir magal koka wallahu a'lam bu dé laaj biñu tek mbokk mi laaj tak téré bo xamné alquran la waye ñu bolé ca pétaw wala bok tak téré ak der manam ban der lañ wara awé téré amna tamit koy laaj kon laaj yoy nañ koy bolé ko xamné dafa takkon dafa yoron ay téré diko tak ba tekkatuko légui moy laaj ba xam numu koy def manam dakoy sanni ca mbalil ma ak ndax da wara geussu ba xam lola alquran la wala det wala yuko nuru mu melé laaj yi nga xamné day jëm ci walu tak téré xawna fay bari waye ñom ñepp nañ déglu tontu bi muy seen ben tontu tak téré borom xam xam yi dañu wax né bu fekké né alquran lañu tak ta lola alquran ni kessé la su ba day lola néñu dara nekku ci am ñu né tak téré ci bopam dafa haram ndax so néñu yonenti bi néna man alaqa tamimatan faqad ashraka képp ku tak ab tamima ta bo tamima lañ ci xamal moy ab téré mu né koka day bokalé na yalla bokalé yalla nak yalla ñu jallu musal bokku ci bakkar yi gëna mag bal moy bakkar ba gëna mag sax nak moy bakkar ba gëna mag ñaari borom xam xam yoy ñu am amma nak li xew ci jamono ji muy jël téré diko bolé ay déro golo diko bolé ay kawaru mbam ak yu mel non lolu xërem la lolu nekkutut téré ak téré ba lu ci mëna nekk mo xam bu ci alcorane nekké na la wone nekkutut alcorane légui koko day xërem day bokalé yalla li motax borom xam xam ñu bari nangu dañu dakk tak téré ndax dañu xamné nit ñi buñu leen waxé né bo takké téré ni bu dé alcorane dagan na nit ñi duñ ñam ci lola manam nañ leen ko santé ñu jël téré donc jël seenu ben morceau awu ko muy alcorane kessé wala ñu jël der bo xamné der bo lab la niki deru xar bu ñu rendi xar mu ñu rendi awé ko nit ñi dañu dem ba wésu fofa li ñu tay saddu sharia moy ndekam bo né xalé yi man ngeené fo ci tfs gi waye bu leen duggu ci geej gi ñom duñ ko def buñ démé ci téfess gi ndox mi neex ndox mi ñew laal lañu na ndox mi kat sét na té ñoo yam ci buntu bi da dugg ci buntu ba bu ci kadamé ñu jall bu ci kadamé ñu lap loolu mo tax borom xam xam yu bari tak téré kon ci gattal yow mi nga xamné mbolém laaj yu jëm ci tak téré li do nga mo dagan ci tak téré moy ben lénen lo mëna laaj rek jappalé dëgën lu dul li ma lay waji wax moy na nek alqur'ani kessé bu ko dara rax alqur'ani kessé bokay ëw ëwé ko morceau wala nga awé ko deru xar bo xam dañ ko rendi kala jox téré nak lénen luma la wax ci lo xamné xam nga né li amul ndariñ niki abder mënta jariñ mënta lor wala ay karaw wala yu mel non jappalé lolu xërem la bo xamné dañ ko laq su ko yow da nga nan ah man dal alcorane la dedet légui nekkul alcorane kessé lèr la guñu jaxass ak lëndëf lèr guñu jax lolu mënta nek neeg bi bo ci duggé day lëndëm bo talé lampi day lèr waye lëndëm ak lèr mënu ñoo dajé ni nga xamné sawar ak ndox mënu ñoo dajé lolu mënta dajé kon mbolém kuy laaj bu yëm ci lolu ben nga jël alcorane kessa takko ta sax nak wax dëgg la gën comme tak alcorane mom du ciosan ci diiné ji manam yonent bi xamukoon digol musuko digal sahaba yi kenn musuko def ci tabi'in ak yu mel nona nga né musta am xeyna luñu xalaat la mu rafet ñu né bu fekké né ñaka waxit dañu wax lu leer nañ buñ ci dugulul dara luddul alcorane kessa lolu day kon dara néwu ci waye buñ ca raxé lenen alcorane wala turu yalla waye buñ ca raxé ay karaw ay nangam ba ñeñ ñi del jël ay der yo xamne medd la diko tak lola haram na deugunut kuko def yaangi dugg ci cadre bokalé man nak lima leni la biré moy bayi len tak téré ta doy lolé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangalé moy lan l'islam lepp len lu ci nek jangalé nako bam lèr yow mi tak téré lutax ngay tak téré dag na dama bëgg aaru wa yonnati bi joxna la karangé néna la jangal li dara dula dal ndax da nga gëmul li yonenti bi wax wala ndax serigne be di la wax ne la takal teer nangam xana mom la yalla yoni won ba tax nga bayyi waxe yonenti bi di japp ay waxam ko ci wara gëna gëm waxe yonenti bi sallallahu alayhi wasallam moy li wor yonenti bi jangal lañu ay ñaan yo xamne li da ngeen koy wax suba ak ngorn yalla dañ leen mussal ci lepp lele kenn du la mëna liggey tay yow liggey ngay daw mo tax ngay tak teere yalla dañ la ubbil say bunti xewal insha allah rabbi kep ko xamne dala bëgg lor wala lepp lu la bëgg lor muy jitt muy lepp lo xamne dala motax ngay tak téré yonent bi jangal na la ñaan go xamne boko jangé tada yomb do tak téré do diisal sa bop
do sol ay yere muy jongorel ci ginnaw lool lepp do ko def tay do fay kenn xaliss yoronte bi mo la ko jangal gratuitement tay yoronte bi day waxal na mom yoronte yi yalla yoon dañ wax na la as'alukum alayhi min ajrin ñun day duñ buxaba bo xamne dañ nan kay ma defal la li ngeen fay ma nangam dedet fa deug ku bëgg son nak ya rasul sa sonal sa bop kon tak téré dal budé alquran la ta alquran kessé la dara rekuko tay dañ ko balañ ko ëwé sagar rek la niki morso bu lab wala der bo xamné der bo lab la buñu défar bu set nek deru xar wala bay wala yuma tañ rendi ko tamu set nga xamné la nga jublu ci der ba mo amul ben jariñ ndax borom der ba dañ ko japp teur ko niko xé tid rendi kon ta borom ta der ba jariñu ko dara mom téwul ñu rendi ko téwul musiba dal ci kaw ñu rendi ko der bi limi jariñ moy sutural alquran di ba sobé duko la lol do ngulay jariñ waye am nak dañ ci boole deru nang ak nangam lola haram na bokale la gusset wicc amul ben werante même ñi wax ni tak alcorane daga na sax d'accord nañ ci ne bo ci raxay lu mel non nak gëm ne karaw gi mo lay jariñ wala lool wala nga gëm ni alcorane ji kessé mënu ma protéger faaw dama ci rax lu koy dimbali lola bokale yalla gu wéré wéré wér la ta ko ko faatu wala yalla do la jéggal yalla ci yalla musal waye nak même bu fekkone sax tak alcorane ëwé ko lo lab sax la gën moy nga bayyi lola té dem japp la la yonenté bi jangal moy bo julé suba ba nopi nga wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim jang ayatul kursiy jang khul huwa ñetti yoon jang falaxi ñetti yoon jang nasi ñetti yoon yoronte bi mo wax li ngay wut ci téré yi yoronte bi xam nga lolu worul la man nga tek téré té wut lepp dal la dara woru ci waye li mom yoronte bi yalla yoni yalla garanti ko ne mom lepp lu mu wax werna yoronte mo ne dara dula dal bu fekke gëm nga wax yoronte bi bayil téré ba fele ndax jeriñu la dara ta ay lora nga ci ta man nga ci bokkale yalla ta dang ci fay xaliss ke lokay farlo jeulal li yonent bi jox la gratuitement ta yalla garantie nako nga jeul ko diko jefandiko del def bismillahi lasi la yadur bam jeex dama koy jangale bismillahi lasi la yadur ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'un alim yonent bi neena ken duko wax ñett yoon xey suba ak ngon dara dila lor xana lol wuru la doy kon nak legi bu fekke bayyi nga li yonent bi wax dem defile limi tek moy gëmo yonent bi moy gëmo lim wax kon nak lol moy gattalu tontu bobu wallahu a'lam bismillah budé laaj bi ñu tégué mbokk mi li laaj néna ko xamné da japp ba ci digg bi ñiapam toj numuy def xana tambali wat ñiapuma yéssal yéneem tambali wat ñiapuma wallahu a'lam budé laaj bi ñu tégué mbokk mi laaj ko xamné dafa bayyi birël ba selmal xelam dok ci dem wala bo xamone ne warna sujud qabla salam ndax bu fekk da nga wara wax ca kaw nga jum wax ndank qabla salam nga wara sujud bu fekke da ko fatte ba selma luy atté bi moy batay da koy sujud bu fekke yegut niki da selmal xelam dem ci wala musulmal tok ba ci kanam xelam dem ci duté da koy sujud lamuy sujud nak day melé ba'da salam lay doon waye duté man na wutu qabla salam ba fofa bu fekke da ko fatte bam yag nak niki mo julli ba dem yonam ba xelam genn ci mu tok lu yag dokay fatte ko kon lola far nañ ko jéggal sujud ba dara du ci war wallahu a'lam bu re laaj biñu tege mbokk mi laaj ne mom day faral di def suba gu jot mu jang fukki il ikhlas waaw lol de lu bax la lima ci ragal nak moy mu yakal la lenen ndax wax deug yalla ku bëgg liggéey la nga wara liggéey wala nga bëgg jang wala nga am yitté ah bo xeye suba xana nga téel xey jang ko ba bañ la yakal dara bu fekke dal yakalu la dara ah lola baxna waye nak bari gi dal le geun moy ngay def lo xamne ding ko meuna attan man ko bo rek yitte aduna ci ndax eppal baxut len lu ci nek bo ci eppale rek da nga gis ño xamne dañuy dajale khasside yu bare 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 diko jang ba duñ tala jang seen jang da yak duñ sakku ci xam xam de nga budé liggéey dañuy dem ba duñ meuna liggéey danaka defé na ñang ci yono fekk lañuy def dara baxu ci bëgg nañ lu baax waye dañoo xamul yoon wax batay moy li ma doon wax rek moy buñ ne la garab gi day baaxna waye de ci jël ben dom suba ben dom ngon ben dom beccëk yow nga ne kon nafar boole ñetti dom yépp jëlandoko garab gi dalay lor wala dula jël ñetti kon nak leen lu ci nekk señ Touba ne wa ma yusaffil khalba wa huwa ma udim minhu wa in khulila li defar nit ki neena moy lo xamne da nga dana yam nga mën diko jëfëndiko waye do te ben bis nak ak donte lol dafa nek lu neew lo di qasida go xamne juroom ben beuy la waye yow fa faratal nga ko do ko recc mo gën nga soru nooru daare ni bo xamne deug do ko meuna atan do ko meuna bolik sa liggey mu lay yakal yu bari do ko man def do sakku ji xam xam do liggey ta sax lele bo tayele do ko jang dedet kon
lolou nañ ci baye xel waye dal budé jouni khulufa allah yow man nga ko insha allah rabbi wala ngay juk fajar diko téla def ah lolou day dara neeku ci insha allah rabbi wallahu a'lam budé laaj bi ci tégué mbokk mi laaj ñi nga xamné bo né bo len boy nuyo ak ñom bo né na ngeen def ñu daane sante diiw tuddu seenu serign wala bok bu soobé diiw lolou ñaka xam la tay day dugg ci bokalé yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala téré wuñu sante doomu adama waye moy bu la défalé dara nga sante ko ca lola am manak ñu laaj la bin manière générale ah serign bi no fanané nga né sante diiw tay yow diiw momé sax fanan difu ci dara bo fanane teud nelaw ba xey suba koko yalla la koko yalla rek la boko sante kenen nak fek nga lu yalla mo man nga jox ko kenen lola di bokale yalla gu wer ñu ci bari nak ak tam la ak di wone ne man dama gëm sama serigne dedet bo gëme sa serigne da ngay xol lam yello nga jox koko la yalla yello nga jox koko la yonto ba yello nga jox koko sab serigne lola santane sab serigne lola santane kon nak bo fanane wala nga nek jam wala nga tukki ba aksi yalla may la jam nga dem ba ñew buñ nako tukki bi neel sante yalla yalla rek mo la defal tukki bi bo fanane ba xey suban no fanane na ngeen naga suba ci nanga neel sante yalla ndax yalla rek mo la defal lola du bu yonent du kenn du serigne du kenn ko xane sa fanane gogay xey ba xey suba ci jamm jojje mo la ko defal dedet yalla rek mo la ko defal legi nak bu la nit defale dara nangam nangam man nga ma ngi sante diiw ndax tabarakallah bu de njobene dagi yalla ma ngi sante seigne ndjay mi nga xamne moma yone sa ko ciebi lolou mom dara new ci waye am manak boy sante lo xamne lolay doma adam munu ci dar ak kum mana don faaw yalla rek mo koy def nga fanan ba xey suba ci jamm kenn munu ko yalla rek mo la man lol mo tax mo ne waja'alna al-layla libasan waja'alna an-nahara ma'asan suñ borom mo jël guddi gi mu def ko barab bo xamne dal way la jël becc gi mu def ko lo xamne da ngay yengutu di dem di liggey lolay yalla donc la bu ci sante kenn lol nak jikko yéfer la yéfer yi ñoy def buñ amé jamm ba jamm ja jeex ñu daldi bokalé yalla yalla mi ngi koy netalé ci alcorane néna buñu nekké ci ay jafé jafé da'u allah mukhlishina lahu ad-din dañuy xamné yalla rek kenn waye fala ma najahum ila al-bar isahum yusrikun buñ amé jamm rek daldi sante kenen ku bokut ak yalla lolou baxut kon lolou batay njomté la amma bu nexé diw lolou mom wax lu du deug gu sét wécc la bokale yalla ke gu wir bokale yalla dina dem dakar ngane bu sobe diw dedet lolou ben wirut ndax bu soban diw mom te sobul yalla dara du ci am dara du ci am te diw momé nga koy waxal ngir ni woné ak talibé woné ak xir mom téré na la lolou ngay def yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam sax alquran dané ko bul waxati mukk ne dina def nangam lul da nga wax ne bu sobe yalla wala ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله بولن موك دينا ديف لي ولا نانغام نانغام لول داغا واخ بو صوبي يالا كون يوي اي ييف لا يو خامني غيناو بي لنجكو تي ني خموت اك ньо خامني داني وني سينو خير اك يو ميل نون ньо كو تي دوغال واي لول واخ دك دينا نانغوكو تا بكار با غنا ماغ تي لا بوك تا سيرين بوبي ني واخ ان شاء الله ربي جانغولو لين لولا تا غرموكو تا ياغنا جانغالي لو ميل نون لوكو كوريجي انا سي عبد القادر واخ ناني امنا كو مسا واخ لولو insha allah monako de dag nan bu sobe yalla waye ken du wax bu sobe kenen kudul yalla di tuddu sab serigne dedet lolou ñaka xam la te bokale yalla la nañ koy watandiko bokale lu doy war la lo xane tabarakallah bu ko nit ki de def ba dewale ko te delu ci ginaaw bayiko suñ borom neena xetuk aljana du ko xejñ ta nak wax deug ki ngay jema xeer di wal dang ko bëgg ba tax nga diko bokalé wala ngay wax baadi yo xamné wax deug mom ci bopam jëngalu la lol te gëremul lol la dusuliko billahi ya ikhwan la señtu ba wax way way mbokk yi dimbalé leen ma rek bu leen bolé yalla ak dara lu yalla mom jox leen ko yalla kon nak sa yoon wi ngay waj dakar wala di delu italy wala nangam lola yalla rek lay neex keneen kum neex kudul yalla lola dara du ci am bal ki ngay wax sax nan bu nexe diw koka dara munta soti lulu da nexe yalla ñu baye ci xel wallahu a'lam bu de laaj bi ci tege mbok mi laaj na dañuy wax ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam shaykhu tarbiya la moy laaj shaykhu tarbiya moy lan shaykhu tarbiya de moy serign bo xamne daf lay yar yonnati bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne inna ma bu'ithu li utammima makarim al akhlaq yalla di def ma yoni ngir ma motali jikko yu rafet nokay motale nokay def ci nit moy dang koy yar dang koy yar ba ay ciiram tamuko xam nga jang moy ñu wax na li baxut yar nak moy ñu jëf lo la ko
ci misal code de la route ngane dalay wax ne bo jubé télé bi bo gisé tableau bi ñu bind ci li ak li tableau bi dalay jangal ne nangam nga wara def lool moy am jang légui nak nga yar nit ki ba bu gisé lool def ko lool moy tarbiya ndax nit ki man na xamné code bi néna ma buma daw lu upp 50 fi xam nga jang nako xam nako waye mu daw fa 180 kon lam jang da ko jëfé wut ta señ touba néna képp ko xam nga jang dara bo nopi jëfé woko ya nga melé mbam musu fi téré légui nak ñu yar la xamal la né la li kat nangam li kat nangam li kat nangam tam lolo ko ba nga xamné bo gisé tableau bi mu né fi bu lu fi daw 50 nga daldi jëf daldi téggi sa tank bam yé 50 wala bam yam ci 50 nga bayyi non lolu moy tarbiya lolu yaronnabi sallallahu alaihi wasallam non la def mana sahaba yi motax bañuy xaré ba xaré démé ba jeex mune len xaré mune len guerre bu ndaw bi da jeex na guerre bu mag bay ci dess ñu ko guerre bu mag dem ci xaré bi di ray sa bakkan joxe sa bakkan ci yoonu yalla ñu lay jëm lolu nga tuddé ko lu ndaw mune waaw parce que jihad ju mag ji moy jihad ak bakkan moy jihad ak bakkan kon tarbiya moy nga fexé ba nit ki di appliquer li nga xamné mo bax fexé ba mu bañ ko nek diko wax ci lami waye mu jëfé ko lolu moy tarbiya ta lolu yaronnabi sallallahu alayhi wasallam mo ci jitu ñep wallahu a'lam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahman